laa ilaaha illallah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen chaîne Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall. sëñ Saliou nee na sëriñ bi ñu ngi lay nuyu. nee na ci turu sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda Fall. nee na mu jaarale nuyoo bi nag ci gi. sëriñ Cheikh Ndiaye Meng mi jëwriñam. mooy jëwriñu mbooloo mi tey jii. ñu ngi leen di nuyu. nee na mi ngi leen di nuyu. di leen sant. di leen sant. ndax njaboot gi kat. nee na ndax njaboot gi kat. ñëpp teew nañu. ñëpp teew si nañ fi. kër Cheikh Ibra gépp. kër Cheikh Ibra Fall gépp. teew nañu. teew nañ fi. kër maam Saliou. nee na kër maam Saliou Fall. teew na. teew nañ fi. kon loolu bu ñu ko waxee. kon loolu buñ ko waxee. wax nañ kër Cheikh Ibra gépp. nee na tudd na kër Cheikh Ibra Fall gépp. ndax xam nañu maam Saliou. ndax xam na ne maam Saliou. ak maam Cheikh Ibra. ak maam Cheikh Ibra. ni ñu demee. nin demee. kon bu ñaari kër yi teewee rek. kon bu ñaari kër yi teewee. kër Cheikh Ibra gépp teew na. kër Cheikh Ibra Fall gépp teew na fi. sëriñ bi nag sëriñ baa ngi koy sant. nee na sëriñ bi nag Cheikh Bassirou sëñ Amdi Fall a ngi sant. ndax ndigal yi nga xam ni. ndax baati ndigal yi nga xam ni. moom rek la kër Cheikh Ibra am. moom rek la kër Cheikh Ibra Fall am. waxtu wu ne. waxtu wu nekk. yéen a ngi koy jottali. nee na yéen a nga ko koy jottali de. mu di ko jottali mbooloom Cheikh Ibra mi. mu di ko jottali mboolem Cheikh Ibra Fall mi. ànd ak ñoom. ànd ak ñoom. di ko jëfee. di ko jëfee. ba mel na mu war a mel. ba mel na war a mel. kon nee na ñoom. kon nee na ñoom. amuñu seen pay. amuñu seen fay. ndax nun kat. ndax ñun kat. li nu amut lu dul moom. lin amul lu dul moom. mooy ndigal lu jóge kër Serigne Touba rek. mooy ndigal lu jóge kër Sëñ Touba. sosi kër Cheikh Ibra. ñëw kër Cheikh Ibra Fall. ndax Cheikh Ibra. ndax Cheikh Ibra Fall. kenn daa xamuluk bëggam. kenn daa xamul genn bëggam. ci àdduna. ci àdduna. ku dul Serigne Touba. fu dul Serigne Touba. sëriñam bi. sëriñam bi. sëñ Bamba sama sëriñ bi rek. nee na sëñ Bamba. sama sëriñ bi rek la Cheikh Ibra Fall di wax. mag ñi wax nañ ni. mag ñi wax nañ ni. loolu rek la daan wax. loolu rek la daan wax. kon amut lenn moom. kon Cheikh Ibra Fall lenn la am moom. amut lenn. amul lenn moom. genn bëgg. genn bëgg. bu dul sëriñ bi rek. bu dul sëriñ bi rek. kon nag ñun ñii fi wutu. kon nee na ñun ñii nga xam ne ñoo ko fi wuutu. toog ginnaawam. toog si ginnaaw. li nu bëgg rek. liñ bëgg rek. mooy ndigal di bàyyi ko fi yéen. mooy ndigal li bàyyi ko fii ci yéen. di sos ci nun. di sos ci ñun. nu di ko jëfee. ñu di ko jëfee. na ngeen ko bëggee. na ngeen ko bëgg nag. kon sëriñ bi nee na. kon sëriñ bi nee na. amuñu seen pay. amuñu seenu pay. xanaa di leen ñaanal rek. xanaa di leen ñaanal rek. ngeen yàgg fi. ngeen yàgg fi. te mu ànd ak wér. te mu ànd ak wér. ba ngeen di nu digal. ba ngeen di nu digal. ñu di ko jëfee. ñu di ko jëfe Mbàkke. njaboot gi nag Mbàkke. nee na njaboot gi nag Mbàkke. sëñ baa ngi lay jottali nii. sëñ baa ngi lay jottali ni la. kenn koo ci xam ni kii nii. kenn koo ci xam ne kii. baatu ndigal bi agsi na ci moom. baatu ndigal bi agsi na fi moom. mu sëndamlu ko. mu sëndamlu ko. amu ci. nee na amu ci de. mboole seen. mboole seen. sët yeeg. sët yi. seeni doom ak. seeni doom. ñëppay teew. ñëpp dañuy teew. ba liggéey bi mel ni mu war a mel. ba liggéey bi mel ni war a mel. kon loolu la sëriñ bi waxoon ni. kon loolu la ko sëriñ waxoon ni ko. dañ la koy jottali. nan la ko jottali Cheikh Bassirou Mbacke. yow nag. yow nag Cheikh Bassirou. Mbàkke noo ngi lay ñaanal. Mbacke Baye Fall yàlla lay ñaanal. sunu ñaanuk bopp. suñu ñaanal bopp ñun. ndax nun ko lin amut lu dul moom. ndax ñun liñ amul lu dul moom. waxtu wu ñu koy jot rek. waxtu wuñ koo jot. danoo gis sa jëmm ji. danoo gis sa jëmm ji Mbacke. yaag sa mbokk mi ngàndal. yaag sa mbokk mi nga àndal. di sëriñ Cheikh Lappé. muy sëriñ Cheikh Mbacke Baye Fall. kon dongo yi nee nañu. kon dongo yi nee na. ñu ngi leen di ñaanal. ñu ngi leen bokk di leen ñaanal. di leen ñaanal fan wu gudd. di leen ñaan yàlla suñu borom fanu gudd. bu ànd ak wér. bu ànd ak wér ci yéen. ndax kër Cheikh Ibra kat. ndax kër Cheikh Ibra Fall. lii ñuy am. lii ñuy am. kaddu yi. kaddu yii. yu ndigal yi. muy ndigal yii. yéen ñu ko yët waxtu wu ne. yéen ñu ko yët waxtu wu nekk. kon nag. kon nag. dañuy sàkku ci dongo yi. dañuy sàkku ci dongo yi. ñëpp nañu ñaanal sëriñ Bassirou mi. ñëpp nañ bokk ñaan Cheikh Bassirou Mbacke Cheikh Abdou Khadir. ak suñu borom yàggal ko fi loolu tànn ko wér. ak kilifaam ga koy yebal si. ak kilifaam gi ko yebal si. di ko jox ndigal yi. di ko jox baati ndigal yi. mu di ko joxe ci nun. mu di ko joxe ci ñun. kon nañ leen ñaanal. kon nañ leen ñaanal. suñu borom bàyyi leen fi. suñu borom gën leen fi bàyyi. te defal leen wér. te defal leen ak wér. ci barki maam Cheikh ci Ibrahima. barke maam Cheikh Ibrahima Fall. waaw loolu daal. loolu daal. la sëriñ bi noonu. la sëriñ bi ni ko woon. na loo ko jottali. bu Cheikh Bassirou ñëwee nag ma ko jottali. nga jottali ko sëriñ bi. nga jottali ko sëriñ bi. am nañ mbégte lool. am nañ mbégte loolu na Cheikh Bass. kon amuñu menn mbégte nag ci ñun de àdduna. amuñu mel ni
mbégte ci àdduna ndax lii niru lu métti ndax lii niru lu metti méttiwul fi noonu mettiwul fi ku ñun ñëw ba gis nañ koy jëfee ku ñëw ba gis nañ koy jëfee da nga xam ne lii ñu nuy jëfloo di nga xam ne lii nga ñuy lu jëfloo neex la fi noonu lu neex la fi ñun wallaahi al asim wallaahi la asim kon lii moom kon lii moom suñu sañoon rek waxtu suñu wu sañoon nekk rek waxtu wu nekk ñu di ci jot ñu di ci jot duñ ci sonn duñ ci sonn duñ ci tay duñ ci tàyyi duñ ci toqi duñ ci tokki jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke loolu rek kàddu yooyu la sëriñ bi waxoon kàddu ne yooyu la ko sëriñ waxoon ne ko naa ko jottali na ko jottali ba dégg ko wax nag dafa xaw a jafe waxtaan wax nag daa xaw a jafe tàmmuñu koo def nee na mu amuñu koo def waaye jërëjëf Mbacke waaye nee na Mbacke jërëjëf Mbacke jërëjëf. nee na di dellu di wax sëriñ Saliou ni ko jërëjëfati Fall Cheikh Saliou sëñ Fall nee na kàddu yi rafet na lool nee na jot na lool murit yëpp dégg nañ ko dégg nañ ko it waaye kàddu yii mu ciy teg di kàddu yu ndigal waaye du kàddu yu ñu war a wax ndax fii moom lam daan wax rek la ñuy wax ab néew moom ca loxoy way sang ya du aaye benn cër nee doo xam fenn fu mu jëm itam buñ toogee fi sëriñ bi ni ay néew leen war a mel fi moom kon waruñu amuk bëgg buñ amuk beñ xanaa bëggu sëriñ bi rek wala bañu sëriñ bi kon nag kàddu yi ñu ciy wax nee na ñu ngi koy jéggulu di wax sëriñ bi ni ko kàddu ndigal ga bàyyi ko woon kër sëñ Touba ñëw kër maam Cheikh Ibrahima Fall nee ba ci Cheikh Modou Moustapha Fall jotee di jëwriñu Cheikh Ibrahima Fall ji wax na ko jëwriñu Cheikh Ibrahima Fall yépp ñi bokkal Cheikh Ibrahima Fall wax ko nag kër waajuru ba nga xam ni muy kër maam Saliou Fall fa sëñ Assane Fall nekk fa sëñ Assane Fall moo jëwriñ ja sëriñ Cheikh Fall Ndiaye Mbeng mooy jëwriñu sëriñ bi ñëpp wax sëñ wax na ko ba taay ñu ngi ko dégg nee na ko yaay sama làmmañ yaay sama kàddu yaay sama jëwriñ kon lépp bañ ci sa loxo loole mu teg ci loxoom itam da koo tegaatoon ci loxol sëñ Saliou Fall moom sëñ Modou Moustapha Fall mu teewal ci ko fii jottali ko murid yépp ba kenn ku nekk dégg ko moom moomii di sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng nag moom mbooleem ku bokk Cheikh Modou Moustapha Fall nee na teew si na ci baatu ndigal bii defe ko ni ko borom bëggee woon muy sëriñ Abdou Fall moom sëñ Mor Talla Fall teew na ci ndigal li ak mboolem njabootu Cheikh Mor Talla Fall bi sëriñ Mor Talla Fall moom sëñ Ablaye Fall Ndar teew na ci ndigal bi ak mboolem njabootu sëñ Ablaye Fall Ndar gi loolu nag buñ ko waxee kenn disul ku sëñ Ablaye Fall Ndar jaboote yaa ngi ci biir sëriñ Amdi Khady Fall moom Cheikh Sërif Assane Fall teew na moom it ak mboolem njabootu Cheikh Sërif Assane Fall gi ak mboolem ñi mu ko bokkal ñëpp ànd naa ñoom teew ci baatu ndigal bi sëriñ Falilou Fall moom Cheikh Abdou Sakour Fall teew na ci ndigal li ak mboolem rakkam yëpp ci ndigal lii sëriñ Touba joxoon Cheikh Ibra Fall ban jëfe ko ni ko sëñ bëgge woon sëriñ Cheikh Fall borom Mbawar moom sëñ Aliou Fall Mbawar teew na fi ak rakkam yëpp ak njabootam yëpp ba ndigal yi jóge woon kër sëriñ Touba ñu jëfe ko ni ko sëriñ bi bëgge woon Cheikh Bassirou Fall bu dee wax Cheikh Bassirou Fall nag daanaka ñu bari ci njabootu Cheikh Fall gi moo leen mag waaye fi mu toll nii ne moom kan yi wax Seydina Aliou sëñ Aliou Fall ab sët la ci sëñ Bassirou waaye tey jii mooy magum kër ga ànd naa ki rakkam ak magi taalibe yépp ñëw jëfe ndigalu Cheikh Ibra Fall li sëriñ Mbacke Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall ca kër ga tey jii sëriñ Cheikh Cokke Fall di fa mag ànd naa ki rakkam ak i doomam ak taalibe yépp ñëw jëfe ndigalu sëriñ Touba li ba ni ko sëriñ bi bëgg woon Cheikh Saliou Fall ñu gën koo xam ci sëriñ Gunda Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall
ak doomam ju mag nag mooy sëñ Cheikh Ngounda ñu koy wax Serigne Cheikh Ngounda teew na fi teew na fi ak mboolem njaboot ak mboolem njaboot gi ak taalibe bi yëpp ak taalibe yëpp ba jëfee ndigal ni ko sëñ bëgg ba jëfe digal li ni ko sëriñ bi bëgg woon dañu am li sëñ Modou Mbenda Fall nag sëñ Modou Mbenda Fall Modou yaay Mbenda loolu des ko mën a ñàkk a tudd des ko mënut a ñàkk a tudd de waaye moom mooy maam Cheikh Fall waaye moom day mooy Cheikh Fall tey ci kaw suuf fii nag boo ko tuddee rek nee boo ko tuddee rek tudd nga Cheikh Fall tudd nga Cheikh Ibra Fall tudd njaboot gépp tudd njaboot gépp mboolem ku mu jabootee mboolem kum jaboote doom yi sët yi doom yi ak sët yi ñëpp teew nañ ci ñépp teew nañ fi def sëñ bi ni ko sëñ bëgg woon rek def ko ni ko sëñ bi bëgg woon waa kër maam Saliou Fall waa kër maam Saliou Fall sëñ Assane Fall mooy xalifa bi sëriñ Assane Fall mooy xalifa maam Saliou Fall moom mboolem njabootu maam Saliou Fall gépp moom mboolem njabootu maam Saliou Fall gépp doom yi ak sët yi doom yi ak sët yi taalibe yi ak taalibe yi ñëpp teew nañ ci ndigal ñépp teew nañ ci ndigal li jëfe ko ni ko sëñ bëgg woon ba jëfe ko ni ko sëriñ bi bëgg woon ak mboolem koo xam ne ak mboolem koo xam ni Cheikh Fall daa seexaloon sa maam Cheikh Ibra Fall seexaloon sa maam bu dee yaa fa des bu dee yaa fa des ba ay sët fa des ba ay sët fa des mboolem seex yi daal mboolem seex yi daal kenn desul kenn disul Fall te Cheikh Fall gépp kër Cheikh Ibra Fall gépp ñëpp a teew si ñépp teew si nan ci ndigal sëñ Tuubaa lii mu joxoon Cheikh ci ndigalu Sëriñ Tuubaa lii bu joxoon Cheikh Ibra Fall seen yaakaar ji jëfe ko ni ko sëñ bëgg woon ba jëfe ko ñoom ni ko sëriñ bi bëgg woon moo sëñ bi ñaan jërë ngeen jëf kon sëñ bi nee jërë ngeen jëf ñu sant ñëpp ñu sant ñëpp nee mi ngi sant ñëpp góor ñi jigéen ñi góor ñi ak jigéen ñi ñu ngeen ndaw ñi mag ñi ak ndaw ñi sant mboolem Sénégal gépp di sant nag mboolem Sénégal gépp fédération yëpp mu ngi leen sant fukki réseau yëpp mi ngi leen di sant sant waa diaspora bi di sant it waa diaspora bi xam ne kenn ku ne di leen xamal ne kenn ku nekk ñu ko jàppee ni nga ko jàppee agsi na ci moom agsi na fi moom kawe na jotam lool kawe na njortam moom ñoom ñu ngi ñaan kon nag nee na mi ngi ñaan ndigal sëñ Tuubaa li ñëw kër Cheikh Fall njabootu Sëriñ Tuubaa gi ñëw kër Cheikh Ibra Fall ndigal ndigal sëñ Tuubaa li ñëw kër Cheikh Fall ndigalu Sëriñ Tuubaa li ñëw kër Cheikh Ibra Fall yàlla nañ ko gën a jekku yàlla na leen ko gën a jekku yaa ko jëfe lool yàgg ko jëfe lool Cheikh Abdoulaye Ka Cheikh Abdou Lahad Ka nga xam ne maire de Touba yaay meeru dëkk bi yow mi nga xam ne yaay maire dëkk bi monsieur le maire loolu jëwriñ sëñ Tuubaa ji wóolu yow la jëriñ Sëriñ Tuubaa ji wóolu muy sëñ Sidi Mbàkke muy Sëriñ Sidi Mbàkke Abdoulaye moom Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad Mbàkke jëwriñ sëñ Tuubaa ji mooy jëwriñ Sëriñ Tuubaa ji tey mu wóolu la nag mu wóolu nag monsieur le maire ba joxaat la dëkk bi ba joxaat la dëkk bi ngay meeru dëkk bi ngay meeru dëkk bi kon yow itam kon yow itam Abdou Lahad say taxawaay sab taxawaay ñu ngi sant bu baax di ci gërëm ñu ngi ciy sant bu baax di ci gërëm waaye loolu lépp nag bu jàllee waaye loolu lépp nag Mbàkke bu jàllee Cheikh Abdou Fall mu sëñ Modou Mbenda Sëriñ Amdi Fall moom Sëñ Modou Benn Fall ñu ko baat ak njëbbalam mi ngi fabaat ak njëbalam Cheikh Bassirou di ko yeesalaat di ko yeesalaat ci Cheikh Modou Bassirou ci Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbàkke ku teg ci loxol Cheikh Modou Bassirou mii di ko teg nag ci loxol Cheikh Mouhamadou Bassirou mu tegal ko ci loxol Cheikh Modou Mountakha mu tegal ko ci loxol Cheikh Mouhamadou Mountakha ko dañuy yeesal ak njëbbalam nee na mi ngi yeesal ak njëbalam moo njëbatu Cheikh Fall gépp moo njabootu Cheikh Ibra Fall gépp di loolu lay déglu ndigalam rek di delloo déglu ndigalam nan loolu rek moo ko fi bàyyi ndax loolu rek moo ko bàyyi ci kaw suuf def seen tubaab dong ko fi bàyyi ndigalu Sëñ Tuubaa ko fi bàyyi de kon bu ñuy bu ñu ndigal rek kon bu indee baatum ndigal kon bég na sawar na sawar na am na lam bëgg am na lam bëggoon kon nag kon nag ñu ngi lay xamal ni ñu ngi lay xamal ni ñu bii teg sa loxo nuyoo bii muy teg ci sa loxo tegal ko ci loxol Cheikh Modou Mountakha nga tegal ko ci loxol Cheikh Mouhamadou Mountakha ni ko ndigal la ngay joxoon kër Cheikh Fall day ni ko ndigal la nga joxoon kër Cheikh Ibra Fall Cheikh Fall seet na ci bii seen xol seet na ci guy loolu lañ am ndax loolu rek lan am ndigal rek lañ am ndigal rek lan am ndigal mooy seen dund ndigal mooy mooy sunu dund seen lislaam mooy seen lislaam mooy seen julli mooy seen koor mooy seen julli mooy sunu koor kon nag boo leen joxee ndigal seen kon nag boo leen joxe ndigalu Sëñ Tuubaa li jox nga leen lu ñu bëggee jox nga leen du ñuy bégee lu ñu fonk luñ fonk lu ñu sawar luñ sawar fas yéene di ko jëf waxtu fas yéene di ko jëfe nag waxtu wu nekk ñuy ñaan nag ci rajo maamam ji nee na ñu ngi ñaan nag ci darajey maamam ji daana njabootu Cheikh Fall gépp ànd ko njabootu Cheikh Ibra Fall gi ñaan Cheikh Modou Mountakha Mbacké gën a ñaanal Sëñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha yàgg fi lool mu gën fa yàgg lool ca biir li mu yéene liggéeyal maam yi bala Sëñ Mountakha yéene liggéeyal maamam liggéeyal ko waajuram yéene ko liggéeyal waajur wa Sëñ Bassirou liggéeyal ko lislaam yéene ko liggéeyal lislaam moom ko bëggee nu mu ko bëggee moom Sëñ Mountakha suñu borom tëbb ko kat suñu borom tibb ko kattan ba mu jëfe ko lu kawe njortam ci ànd ko murit yëpp Serigne Cheikh Mbacke Baye Fall ñu gën koo xam Serigne Cheikh Abdou Latif ñu naan ko Serigne Cheikh Mbacke Baye Fall ñoo ngi lay delloo santati bu baax dina dollee gërëm ci ndigal lii nga ànd ak Cheikh Bassirou di ko indi kër Cheikh Ibra Fall ca boo ko indee ba noppi nag Cheikh Bassirou battale la ko ñu àndal maa ñoom ci liggéey bi ba mu àgg nga ñëw wax ma ko ndigal nag àgg na rek ba nga jébbal ko ko ba mu jox ko Cheikh Mamadou Mountakha
mu jox ko ak cant nag ak i gërëm mu jëm ci sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda ak njabootu Cheikh Fall képp kon loolu nee suñu xol seet na ci guy mbale mii de nee xam na ni nee du am mbale de ay njëriñ rekk la nee kon na nga xam ni képp koo ci xam ni laal nga ci lii dara ak noo ci laale li nga bëggoon sëñ Fallu nee na Cheikh Ibra Fall nee na dina la ko defal ku laal ci mbale mi dara ndax ku jëfe ndigalu Sëriñ Tuubaa sa borom dina la defal li nga bëgg Sëriñ Cheikh Fall borom ndigal moom nag day koo xam day jàmbaar joo xam ni soo ko tudd day mel ni tuddoo ko waaye boo tuddee sëñ Modou Moustapha Fall tudd njabootu Cheikh Moustapha Fall Sëriñ Cheikh Fall ndigal mi ngi ci biir moom bëggul ku ko tudd moom dong ndax moom bu nekkee ci biir sëñ bi xolam seet na guñu ndax li sëñ bi bëgg moom sëñ Cheikh ndigal ba fa nekk dina am nekku fi nag waaye mi ngi fi sëriñ Cheikh Mbacke Fall a ngi nii teew ak mboolem rakkam yi ak sëriñ Moustapha Fall mi nga xam ne moo nekk Daaru Fall ak seex yi kër sëñ Cheikh Fall ndigal yépp ñëpp ànd nañ ci ndigal li kenn desul daal moom ñeen ñoom ñi nga xam nag ñoo fi nekk tey jii di seen mag amul kenn ku des koo xam ni sëñ Modou Moustapha Fall maam la ci yow baa nga xam ne maamaat la ak noo mën a mel ak noo mën a toll saw turañ ci biir ndigal li tudd nañ la ndax tudd nañ kër gu mag gi nee bu kër gu mag gi génnee ci cër bu mag bi nga bokk kon nañ fi jël laxasaay yi cay waajal ndigal li bu baax ndigal lii kat dafa mel ni waajtaay bi bettuñu waaye xaw na noo bett danoo bëggoon daal ñun ñi nga xam ni ñoo bokk pas-pas kenn war leen a jox ndigal wala ñu war leen a fàttali gopp bu mën a bay na ko murid bu nekk bu génnee de wuti ko wut ab gopp bàyyi ko sa kër ni carte d'identité ba ab ratu bu mën a ratu ba peel bu mën a gas ba parla boo xam ne da nga koy ñëw denc ko ne yaa ko moom ba bu réer booy toonnee bu la yàlla baaxee nga amul sareet santal yàlla boo amee ab benn santal yàlla nee na oto boo mën a am ca mën a toll ni nee ñoo ngi koy ñaan yàlla tan fàgguwaale ko ci liggéey bi ndax mbubb kat su ko borom dee waaje bisu wàccaay bu ñëwee day jege borom te ñun ñooy mbubbum sëriñ bi ñooy wàccaayam ñooy alalam te bis nañ ci kanam boo xam ni waxoon na ni képp koo xam ni sama mbég sa mbéga sama bis bii bu ñëwatee nag ma ci sant yàlla sunu borom bisub cant la sant gi nag am na lu mu tuddoon ci aw làmbañam loo xam ne sax moom mën na ko ëpp waaye moo ko waxaloon boppam de li tàmbalee ci ginaar ba ci gileem lu ci waay man na ma ko ci defal sant na ma yàlla sunu borom Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke mu baax ma yàlla sunu borom doon li ngërëmam ya loolee sëñ bi waxoon neewoon na am nañu ko man fukki yoon nee benn yoon waxuñu ko waaye am na ñoo xam ne mën nañ ko fukki yoon am na ñoo xam ne mën nañ fukki nag ndax yoon nañ ay gétt man fukki giléem man fukki xar man fukki bëy ndax am na ñuy bëy man fukki ginaar loolu am nañu ko man kon genn ginaar dong waxuñu ko waru leen a jaaxal waxuma laa wenn bëy baa mel na xar wala wenn nag wala genn ginaar kon nan fam nag indi ko defal ko Sëriñ Tuubaa ji bésam bi ndax bis bi rek la Sëriñ Tuubaa am ñu nit Sëriñ Tuubaa lan am ca dégg na ndigalam nag na ni miraasu di ci def ndax luñ ci def dañ koy gën a man de ba faawu rek waaye duñ ko ñàkkati mukk kon bis bi nañ ko waajal Baay Faal yi yàlla nañ ci suñu borom nag yóbbu ak jàmm ñu fekk ko ak jàmm
te am ci ngërëmal sëñ Tuubaa ku ko ci jëf di ko am moom yaa ko fekkee lool nag yàgg koo fekk rek na ku ne xool sa bopp nag nag ku nekk xool sa bopp ba xam loo denc ci nag ak xar ak bëy wut sa bilaa tëral wut sa bilaa tëral sëñ moom du fi bàyyi bor sëñ bi moom du fi bàyyi bor bis ba bu ñu jàggee bis ba buñ ci eggee loo ci def lu bari bari loo ci def lu mu bari bari bis bu jàllee bis bi bu jàllee bor du ci topp mukk bor du la ci topp mukk xanaa nga denc loo xam ne kay xanaa dañ cey denc loo xam ne kay doo ko wax ñëpp doo ko wax ñëpp waaye da nga ko xam waaye moom da nga ko xam yow nag yow mi ko denc weñ ñi denc dana war na suñu bàyyi na lay xewal dala wóor ni sëñ Tuubaa mi la woon bàyyi na la ay xéwal yoo xam ne bis bi ñëwagul nee nga da nga yoo xam ne ba bis bi ñëwagul amoo ko amoo ko woon woon bis bi yoo ko indi ca bis bee ko fi indi kon nag li na am kon nag li am ñu ko ci def nan ko génne Baay Faal te yéen jàmm baax na te yéenante jàmm bu baax ndax yéen jàmm baax na lool ndax yéene jàmm baax na lool de loolu yéen sa morom jàmm de ndax loo yéene sa moromam jàmm yaa ko ci ëppale yaa ko ci ëppale kon na yéen jàmm kon yéen yéenante jàmm te wat na ko tooñ yi nag te wattandi ko tooñ te tey bayee fayu cay bañ a fayu si daan Mbàkke mu baax na newoon na sëñ Abdou Lahad Mbàkke mu baax ma neewoon na kuy tooñ du mucc kuy tooñ du mucc kuy fay du mucc kuy fayu du mucc kon nag bun tooñ kon nag buñ tooñ bun fayu buñ fayu ak tooñ danañ jégalante bu baax nañu jéggalante bu baax Baay Faal newoon na itam neewoon na itam yàlla suñu borom yàlla suñ borom amul lu bon amul lu bon de boo defee benn bon boo defee benn bu bon soo ko tuubee soo ko tuubee ñu jégal la ko mu jéggal la ko soo ko tuubul nag soo ko tuubul nag mu tegal la ko fee mu tegal la ko fee ndax mu amul lu muy jaxaseel ndax moom amul lu muy jaxase ak lu bon soo defee benn bu baax soo defee benn bu baax fay la ko muy fukk mu fay la ko ba yu fukki yoon mu ne woon nan fexe nag ba mu ne kon nan fexe ba ñun suñu benn yi suñ benn yi wut suñu fukk bu mu ëpp bu mukk seen fukk yi kon nag nan góorgóorlu bu baax kon na leen góorgóorlu bu baax sax ci ak jub sax ci jub te wat ni ko tere yi ca wattandiku tere yi loolu rek mooy may jàmm loolu rek moo ñuy mën a may jàmm waaye nag ci dëkku jàmbur boo xam ne waaye nekk ci dëkkub jàmbur boo xam ni da koo jaayante borom ba mu jox ko da koo jaayante borom ba mu jox ko mu ñaan ko li mu bëggoon lépp mu ñaan ko li mu bëggoon lépp ba mu may ko ba may ko ko xam kenn ku ne xam ne kenn ku nekk moom wuy sëñ bi ñi dañoo wuy sëñ bi ñoom dañoo wuy si sëñ bi ñi dañoo wuy si xéwal yi rek ñi dañoo wuy si ci xéwal yi rek am ñoo xam ne xéwal rek lañ fi am na ñoo xam ne xéwal rek leen fi indi ñu koy jaay jarul ne buñ xëyee jaay jarul bu defee ñaari yoon buñ ko defee ñaari yoon dañ bëgg wuti fi ñu jaay dañuy bëgg wuti feneen fun jaayee ji ñun nag ñun nag am njaay mu jar indi wuñu fi am njaay mu jar indiwun fi wërsëg bu bari indi wuñu fi wërsëg bu bari indiwun fi sëñ Tuubaa ñu fi indi ndax la ko sama maam joxoon rek ndax la ko sunu maam ja waxoon ñu ne ko man bëgguma sawara ne ko bëgguma àjjana Cheikh Rafal da ko ni woon bëgguma àjjana sëñ Tuubaa ragaluma sawara ragaluma sëñ Tuubaa yow ragaluma sabara man yow rek laa bëgg man sëñ Tuubaa yow rek laa bëgg man Cheikh Rafal foo nekk rek dinaa la fekk foo nekk dinaa la fekk ñun nan bëgg sëñ Tuubaa kon ñun nan bëgg sëriñ Tuubaa te bëgg ndigalam yi ca bëgg ndigalam yi te wat na ko tere ca wattani ko tereem yi kan sëñ inu fi xam ne sëñ bi indiwuñu fi ndigal loo xam ne ndigal loo xam ni da koo sos da koo sos lu ñu fàttali rek la fi indi nee lu muy fàttali rek la fi indi suñu Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam si sunna su Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak ndigal suñu borom yi ak ndigalu suñu borom loolu la yeesal loolu rek lay yeesal waaye sa sosu fi dara moom waaye susu fi dara moom waaye gannaaw dañ ko joxoon ndigal nag waaye ginnaaw dañ ko joxoon ndigal mu wutu sallallaahu alayhi wa sallam mu wutu sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf ci kaw suuf kon lu fi sallallaahu alayhi wa sallam doon def kon lu fi sallallahu alayhi wa sallam doon def moo koy def moo koy def lu fi doon wax moo koy wax ne lu fi doon wax it moo koy wax kon nan maas si kon nan maase ci tënku ci ndigalam yi tënku ci ndigal yi wat na ko tere yi wattandiku tere yi kon sëñ bi ne jërë ngeen jëf kon sëñ bi ne jërë ngeen jëfati sëñ baa ñaan mboolem ko fi teewoon sëñ baa ngi ñaan mboolem ku fi teewoon góor ñi jigéen ñi góor ñi ak jigéen mag ñi ndaw ñi mag ak ndaw ak fu waaye mën a bàyyi ko xam ak fu waay mën a bàyyi koo xam nga ko sëñ baa ñaan sa borom sëñ baa ngi ñaan sunu borom defal la nga dellu fa ak jàmm mu defal la nga dellu fa ak jàmm defal la fa nu gudd ànd ko wér may la fanu gudd bu ànd ko wér defal xéwal yu bari lool dolli say xéwal ba mu gën a bari lool bala nga yéene liggéey sëñ Tuubaa lépp ba li nga yéene liggéey sëriñ Tuubaa yow moom mii nga man ko nga man ko yàgg ko jëfe lool ci yàgg koo jëfe lool nag kon nag jërëjëf kon jërë ngeen jëfati Cheikh Amadou Bassirou Mbacké Cheikh Mamadou Bassirou Mbacké kon moo ngi tuub kàddu yi sëñ Fall neen mi ngi tuub kàddu yi di ànd ak murid yëpp di ànd ak murit yëpp da doolee ñaanal di la doon leen ñaanal bu yëpp sëñ Tuubaa bi mu lay liggéeyloo liggéey sëñ Tuubaa bii mu lay liggéeyloo nga gën cee yàgg lool nga gën fa yàgg Cheikh Bass te yàgg ci ay bari ci ngërëm ca bari ci ay ngërëm yàgg ko def lool ci rek yàgg koo def lool rek yàgg sa bokk yi nga àndal yàgg sa bokk yi nga àndal yëpp sëñ Cheikh Mbacké Abdou Latif sëñ Cheikh Mbacké Abdou Latif moo ngi ñaan ci daraje sëñ Tuubaa nee ñi ngi ñaan ci daraja sëñ Tuubaa liggéey bi la sëñ Muntaxa di liggéeyloo liggéey bi la sëñ Muntaxa di liggéeyloo sa borom wéral si yaram bi sa borom wéral saw yaram ba nga gën fay yàgg ba nga gën fay yàgg gën koo mën gën koo man te ànd koo moom te ànd koog moom te ànd ak yéen lépp te ànd ak yéen lépp ñu ngi yëkkati ay kàddu yu gàtt jëm si bokki taalibe yi toog nee na sëriñ bi da ko wax ni ko na ubbi kàddu yi nee na kon da ko bëgg a ubbi si ni mu ko daa ubbee rek nuyu ñëpp si ndigalam seen ndigal ak si seen kàddu nee na ndax sëriñ Bas mii da koo joxoon ndigal ne ko sëriñ Muntaxa wax na ne
dëkk bi nañ jottali taalibe yëpp ñu fas yéene setal dëkk bi balaa bis ba. te ndigal li nag te ndigal li nag ma ngi njëkk a dem kër Cheikh Ibra nee na na nga njëkk a dem kër maam Cheikh Ibrahima Fall jottali ko sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda mii maam Cheikh Ibrahima Fall te naka jëkk nee na noonu la ko daa defee ba mu joxee ndigal li da ko wax ni ko ki fi nekkal Cheikh Ibra na sa dem jottali ko ndigal li mu wax ko njabootu Cheikh Ibra Fall yëpp boo noppee nga wax ko murit yëpp ñu daje ci dëkk bi setal ko nu waay ma ne na jàppe noona waaye ba nu defee ndigal la yu wax ko sëriñ Amdi lii sëriñ Fallu doon wax léegi nee na noonu rekk lañ ko defee nee na ndax def nañ ko niñ ko daa defee jottali ko kër yi Cheikh Ibra yëpp ak seexi Cheikh Ibra Fall yëpp ñëpp booloo bàyyi seen yitte kenn amatul soxla lu dul soxla yi sëriñ bi ak ndigal li bañ defe ko ni ko sëriñ bi bëggee ni ko sëriñ Fall waxee rek nee na noonu la ko këri seex yëpp defee waaye nag liñ daa wax ci lii ci bu liggéey bi ñëwee sëriñ Bass daana ko wax ne ni ñuy liggéeyale sëriñ Touba ni ñuy liggéeyale sëriñ Touba Cheikh Ibra moo ko jàngale Cheikh Ibra Fall moo ko jàngale ndax moo ko daa jàngal moo ko daa jàngale ba ñëpp xam ni ñuy liggéeyale sëriñ Touba kon bu ab liggéey ñëwee murid yëpp bokk ko kër Cheikh Ibra Fall la ñuy njëkkewaat ñu woo ñëpp ñu faboo wax leen nu ñuy faboo ba mën a def ndigal li ni ko sëriñ bi bëggee noonu lañ defewaat kon mi ngi xamal sëriñ bi itam ne ko Baye Fall yi ni ko defee nii takku te maase kenn desul ba ñu jottalee ndigal li ci murid yëpp genn bëgg rek la ñam jenn yitte la ñu am mooy jottali ndigalul sëriñ bi ak fas ko yéene jëfe kon ñëpp wuyu woon nañ ñëpp ne woon nañ ci ndigal li ba tey jii rek këri seex yu mag ñu ngi ci waar wi ñoo door a wàccandoo mën na see tudd kër Cheikh Daaru Assane Ndiaye mën na see tudd kër sëñ Madiba Silla mën na see tudd kër sëñ Rijal Seck noonu lañ ko toppee ba kër yëpp daj waaye waxtu wi mayewu ko waaye li sëriñ Fall wax rek mooy wax ji ndigal daal ba mu rotee àgg si ñëpp na ko ñëpp fasoo ñëpp defe ko ni ko sëriñ bi bëggee sëriñ bi nag moo waxoon ne ma dolli leen si ne jëf jii ni mu rafete ak ni mu rëyee ak ni mu yaatoo te nii rek la daa demee te Cheikh Ibra ak sëñ Touba ba nëgë ni lu sëriñ Touba mas a soxla si Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibra Fall def na ko na ko sëñ Touba bëggee te ba ko kenn tàmbaleegut kenn ñemewu ko kenn xamul yoon wi Cheikh Ibra Fall moo taxawoon wane yoon wi ci aw fit ak njàmbaar ak pëseef waaye ak ngor gu mat sëkk nag fekkoon na fi nag bokki sëñ Touba yi ak rakkam yi ba nu jógee lañ jeexoon tàkk si sëriñ Touba seey si biir sëriñ bi taalibe yu mag itam Cheikh Ibra Fall fekkoon na leen fi ñu mat sëkk fees dell waaye yoon wi xamaguñ ko woon dëgg-dëgg
te njalbeen gi leen boole woon ak sëñ bi leen boole woon ak sëriñ bi mooy am jàng mooy am njàng bokk daara ba sëriñ bi am ndigalul soppi daara ji am ndigalul soppi daara ji wooteem bu rëy ba woote ñi am tawfeex ànd ak sëriñ bi ñoo ñëpp xam nañ leen ñi ngi fi bu nu ko doon lim duñu dajal waaye murit bu ne xam na ko ndax dañoo roy si numéro dañoo raw seeni morom te ba sëriñ bi defee si ñoom la mu def si ñoom ba ñu delloo fa ñu dëkk seeni bokk dañoo ànd ak ñoom waaye yoon wa nag bala ñu koo dog bay xam nu ñu koy defee ba xam nu ñu liggéeyale sëriñ bi ba sëriñ bi mën leen a defal li mu leen bëgg a defal loola Cheikh Rafa la ko wane woon nee na ba mu koy wane jafe na lool metti na lool ndax lu kenn mës a gis ndax lu kenn mës a gis kenn mësu koo dégg kenn mësu koo dégg bu ñu xëyee benn bis bu ñu xëyee benn bis bëgg koo wane bëgg koo wane bëgg koo jàngale bëgg koo jàngale dana jafe lool waaye ak dogu ak pëseef ak njàmbaar moo ko mën a wane moom la ko fa Cheikh Rafal wane ba ñëpp xool ko ba ñëpp xool ko ñëpp jàng ko ñëpp jàng ko ñëpp roy ko ñëpp roy ko ba tege sa yoon wa ba tege sa yoon wa ñëpp ba sëriñ bi li mu bëggoon ba sëriñ bi li mu bëggoon ci ñëpp mu mën koo def kenn ku ne mu mën laa téewal duyal ba nga feesal mu mën laa duyal ba nga feesal ñëpp di ay taal ñëpp di ay taal ñu wër réew mi ba réew mépp tàkk ba réew mépp tàkk ñëpp xam sëriñ bi ñëpp a xam sëriñ bi liñ ci mën a xam liñ ci mën a xam doonte sëriñ mënoo xam lépp doonte sëriñ mëneesu la xam lépp waaye ñu xam liñ ci mën a xam waaye ñu xam liñ ci mën a xam ba mën koo liggéeyal ba mën koo liggéeyal ba mën a jariñu ba mën a jariñu sëriñ bi day jariñul kese sëriñ bi day njariñul kese jubóog boromam ci lépp jubóog boromam ci lépp te it bëgg ñëpp jariñu te bëgg ñëpp jariñu bëggoon na ñëpp xam ko bëggoon na ñëpp xam ko mu jariñ njariñ loolee mu jariñu njariñ loolee waaye xam nga nag waaye xam nga nag si Cheikh Rafal la ko suñu borom jaarale mu xam li sëñ bi mu xam li sëriñ bi mën a xam liggéey sëñ bi ñu mën a xam ni ñuy liggéeyal sëriñ bi ba mën a jariñu ci sëriñ bi ba mën a jariñu ci sëriñ bi loolu moo ne fii tey lu sëriñ bi bëgg dana ko am nam ko bëggee nam ko bëggee loolu nag yàgg na loolu nag yàgg na jubóog borom yàgg na ba mu si jubóog boromam yàgg na waaye Cheikh Ibra moo koy wone waaye Cheikh Rafal moo koy wone moo ko doon wane bu njëkk léegi moo koy wone kon nag naa bàyyi sëñ bi mu àggale mu bàyyi sëriñ Bassirou Mbacké àggale ndax namm nañ ko bëgg nañoo dégg kàddu gi ba jariñu si maam waroon jëfe ndigal li rek nee na da doon jëfe ndigal li rek waaye mënu si dara waaye da doon ubbil sëñ bi rek nee na mi ngi jéggalu sëriñ bi te di ko delloo kàddu gi te di ko ñaan nag ci barkeb sëriñ bi murit yëpp nañ mucc nañ am nañu wér nañu mën a liggéeyal sëriñ bi nga xam ne sëriñ bi ku ko liggéeyal dana ko nangu dana ko ful dana la ko fay yàlla danañ fi nekk yàlla nu fi nekk ba mën a liggéeyal sëriñ bi Cheikh Bassirou Mbacké nee na mi ngi nuyu bokki taalib yi fi teew yépp ci turu Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi fi jëmmi Serigne Touba tey ci kaw suuf di ñaan mu yàgg fi lool tànd ku wér ba mottali mbooleem lu mu bëgg a liggéey Serigne Touba mu yëkkati nag kàddu yu nuyoo ak kàddu yu cant ak ngërëm di ko jëme ci Serigne Amdi Fall moom sëñ Mut Fall benn la mi fi jëmi maam Cheikh Ibrahima Fall tey di ko ñaanal mu yàgg fi lool tànd ku wér ba li bëgg liggéeyal maamam ci kër sëñ Touba sëñ Amdi Fall yàgg ko taxawee te yàgg ko ànd ak rakkam yi ak doomam yi ak bokki taalibe bi yëpp nee na nuyoo bi nag mi ngi koy teg ci loxol Serigne Cheikh moom Serigne Abdou Latif moom mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bii waaye di jàmbaar di ko am yitte di ko am pëseef di ko xam ni léppam liggéey sëñ Touba la boolewu ci dara raxu ci dara ku ne xam ne lim doon ci sëñ Touba
ak lim doon ci borom saam lu ci nekk doy na sëkk waaye dafa seet nag li am njariñ muy ak taalibe mu nangu koo doon kon ñu ngi koy ñaanal ni ngeen ko sàkkul ay ñaan nee na ñoo nit moom it Cheikh Bassirou mi ngi sàkkul ñaan si Abdou Latif ndax jàmbaar la de ca liggéey bii waxtu bu agsee nee leen lu ko sëñ bi def te boole leen ko te boole koog moom mu ànd koog moom noppal na ko ci lool nee loolu mi ngi koy séeréel Baay Faal yi di ko ñaanal ngeen ñaanal ko moom ndax jàmbaar la lool jëwriñ ju mat jëwriñ la kon nee na mi ngi nuyu Cheikh Saliou Fall di teg nuyoo bi ci sa loxo nga jàllaleel ko ci sëriñ bi di ko sant bu baax di ko xamal ni ko dégg nañ kàddu yi dinañ ko jottali sëriñ bi li ngeen ko waxe waaye dara nag du loolu kéemaan ci yéen de ndax jabatu Cheikh Ibra Fall koo ci ne am na pëstéef loolu daanaka du aw tàgg ci moom loolu moom su borom moo leen ci defal tawféex Cheikh Ibra Fall fàggul leen ko nee na ku ci gën a mujj gën a bëgg sëñ Touba gën a nungoo wëcc ci àdduna ngir liggéey la ko sëriñ Touba koo ci xool dalay yéem ba ci sëñ Falilou Fall mii doon wax léegi nee na daaw fekk na ko ci toolam ya rakkam yi wax na ba seeni lankooñ xaw faa sotteeku ci gërëm sëñ Fallou ci pëstéefam ba àgg ci ne ko këram sax boo ci demee sëñ Fallou amul kër sax loolu gën a gaaw amul kër fenn amul kër fenn ko amul kër sëñ ñooñu ca la nekk bu ko gën a minaasoon tey day génn nee loolu nag nee boo ko doon xool ci jamono ci Baay Faal képp nga koy gis nee loolu yéem na ko yéem goo xam ni ku doon tànn sa bopp nee doo génn Baay Faal ndax ni Baay Faal dëddoo ca doomu aadama xumal hayaatu dunya nee na doomu aadama moom lim gën a bëgg mooy ay xoy-xoy ak lu dëppoo bakkanam waaye ñoom dañoo fekk fa li gën a neex ci bakkan ñu jaayante ko tàggoo ak moom seet la gën a metti ñu toggoo ko jëm ak moom giirug dund loolu nag nee na ku ko doon natt dogu gi nekk ci ñoom pëstef bi nekk ci ñoom dëddoo addu gi nekk ci ñoom boo doon xool ci kaw suuf ku leen génn nee doo ko gisaat fenn kenn koo ci tànn xool ko dalay yéem loolu moom tawféex la bëgg juleen seen maam fàggul kon Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké nee na mi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ngërëm lu ñu tibbee ci xolam na leen wóor ni daal mën na leen a séere ci kanamu sëñ Touba ndax lépp lu mu leen mas a digal bu ndigal la ñuy wàcc def ngeen ko ba defe ko lu kawe njortam kon Cheikh Mountakha Mbacké nee na mi ngi leen di séere seen diggante ak sëñ Touba nee na la seen maam ja bàyyi woon muy liggéeyal sëñ Touba wàccu leen ko de Baay Faal yi kon nag la sëñ Touba waxoon wooteloon nan ma woote naa ñu wuy si wàcc nan maa ci des ñu wuy si wul wàcc naa man sëñ Touba ñoo ci des yéen nag wuy si ngeen sëñ Touba ca deltuwul ginnaaw boo xoolee at mii li ci sëñ bi liggéeyloo Baay Faal yi bari na tàmbalee ko ca marché gaar ba muy loo xam ni ku ko def loo woon nguur wala ab état danañ ko tële ngeen def ko taxatamul dellu wàcc wàcc dugg ci corniche bi jafe woon na lool ñépp jàppoon na ni mënut a am marché Ocass jafe woon na lool kenn xalaatu woon ni loolu mën naa am ñu def ko ci diir bu gàtt mu dellu ko wàcce njëmbatu garab yi ñu doon def ci corniche bi ci xayma ñépp dañ ni woon mëntu yées fukki fan ñu def ko ci ñaari fan mbala mi ñëwaat
nekk ci diggum nawet buy taw ñun ca biir nee na bu rombee ci Baye Fall jëm kër Sëñ Touba yaram ak wii day daw moom Cheikh Bassirou mu ñee leen lool nag boole ci xeebaat postéefam ndax wóor na ko ni li nu bëgg rek moom la Sëñ Bassirou bëgg waaye dogu gi nekk ci ñun taw feex la ci suñu juri Sëñ Touba beral nee na kon nag sëriñ bi ne mi ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan ci barkeb Sëñ Touba maamam liggéey bii lépp lu ci waay façon yàlla na ko Sëriñ Touba defal ci dem gën a gaawe ci àdduna ji ñu nekk ak àllaaxira jëm ëllëg te wóor na ko ne liggéey bi attan na ko moom Sëñ Mountakha ndax lii ñu doon def Cheikh daa ko njëkkee def ci yoon wi nee na ko njëkk kenn xamu ko woon kon bu niwee ba ñëpp di ko ci roy di ko royaat ci ñun di ko ànd ak ñun lépp luñ ko sëf attan na ko mas naa dégg ci Sëriñ Touba Cheikh Soy ba Mbàkke mu ni maam Cheikh bi mas naa ñëw kër Sëñ Touba ca njaareem seen lenn ci taalibe yi ñuy lay kër Sëñ Touba ku ñuy wax sëñ Banda Sow ca la bokk nee na ku baax la woon ñëpp a ko xam nee na siiwul nag waaye ci nit yi yàlla yi la bokkoon maam Cheikh Ibra Fall ba mu ne tëll seen ko muy buub mu ni cey moom Cheikh Ibra Fall ko xamoon ci li nekk ci ëttu di buub ëttu sëñ Bamba ci di ko lay ak di ko lay nee na ci ne kenn xamu ko kon nee na ñu ngi sant bu baax di ñaan loolu ci sëñ bi dële muy fajuk aajo képp ku fi jóge tey yàlla na ànd ak yow ba faw te ba ne tàggoo teg ñun ba faw wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñun ñëpp nañ àndandoo ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké doomi sëñ Bassirou la ilaha illallah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen chaîne Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.